dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News xibaar yu bare yitteel yéenekaay ci talaata ji ñaar fukki fan ak ñetti weeru avril atum 2024 yéenekaay yu Madiambal Diagne bi Le Quotidien yéggéeñu xeexum ger gi président Bassirou Diomaye Faye di wéyal yéenekaay bi ne njiitu réew mi réformer OFNAC ci boppam la bëgg andi fa ay coppite loola nag ngir mu sotti daf caa woo ko jiite woon OFNAC di Nafi Ngom Keïta ngir mu doxal projet ba bu ca noppee it jiite OFNAC Sud Quotidien ne président Bassirou Diomaye Faye rupture systémique ci gouvernance affaires publiques la bëgg yéenekaay ba na gis ne loola chantier bu mag a mag la bu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye sumb journal bi ne doxalin bu bees tàq ak yorin bu bees tàq le président Bassirou Diomaye Faye bëgg a indi teg ci réew mi waaye critique gis ne nguur gu bees gi seeni mbir daa yéex yéenekaay bi ne ñu bare ngi leen doon xaar ci bu ñu faloo rek indi ay coppite teg ci loxol askan wi dara waaye journal bi daal gis na ne wu doon wotaam mënees naa wax ne yéex naa tàkk retard à l'allumage la yéenekaay bi wax laas mel ni ku naan moo taxit état de grâce bañ leen mayoon ma ngay jeex yéenekaay bi ne dugg nañu ci ndorteelu njeextalu état de grâce booba la koy mandargaal di motion de censure ba nu yëngal ca assemblée nationale Guy Marius Sagna ca Direct News naan assemblée nationale li mu war a def motion de censure mooy jafe-jafe yi askan wi di dund waaye du gouvernement Ousmane Sonko bi moom Sonko bés bi le jour gis ne bu janoog Benno Bokk Yaakaar ca assemblée nationale nag ko leer ne mi ngi ci terrain mi ne yéenekaay bi ne opposition bi ci tànk yeewu la ne te bu yeewoo nag booba lépp opposition rawati nag ba ca assemblée nationale yéenekaay bi ne ab ngànnaay lay doon ci seen wujji ci wàllu politique taxaw itam kaa lay doon ca assemblée nationale googa assemblée gi leen fu gis ne doole yi daa mel ni lu yem doole yi tiitalaate gi ndax yéenekaay bi ne bu fekkee ñu féetee ci opposition bi di waa Benno Bokk Yaakaar amee nañu doole juñ defee motion de censure na leen leer na itam président Bassirou Diomaye Faye am na dooley tas assemblée nationale tasuk assemblée googaa yi tellese ko yéenekaay bi ne mënta ne laata weeru décembre li ko waral bokk na ci loi des finances initiale bi nu war a wote ci njeextalu at gi yéenekaay bi ne assemblée nationale booba kon dudu ko mën a tas lu dul bu nu wotee budget bi ba pare lu ko mooy kenn du wote budget décembre daal wala ndoorteelu atum 2025 yéenekaay bi ne yooyaay dat yu baax yi ngir président Bassirou Diomaye Faye tas assemblée nationale bu ko bëggee président Bassirou Diomaye Faye moom li mu bëgg ci jëflante bi diggante Sénégal ak Union européenne mooy partenariat bu nu xoolaat tëggaat ko ba ku ne gis ca sa bopp 24 heures yeggee ñu ko dellusiwaat noona ci dalal gi président Bassirou Diomaye Faye dalal président conseil européen Dakar Presse gis ca lëkkaloo googa président Bassirou Diomaye Faye diggante enracinement ak ouverture maanaam sax ci sa yëf waaye it ubbeeku ca bitim réew le regard na njiitu réew mi partenariat bi diggante Union européenne ak Sénégal la bëgg ñu tëggaat na ko sax daanaka wax ca la mu ci xalaat waxit la mu jàpp ne moom la ñu war a doxal ngir ñaari pàcc yëpp gis ci seen bopp Sénégal moom mënees naa wax ne gis na boppam ca ndaje ma amoon ca Washington ca institution Bretton Woods say tribune di ñu yëgal financement yu ñu def ci pàcc yu bari yëgalee ñu noonu ne Washington ñoqi na 260 milliards maanaam ñaar téeméer ak juróom-benn fukki milliards ngir jàppale ko Sénégal ci ay financement ngir yombal paj mi waaye itam jot ci énergie yéenekaay bi ne loolaay investissement bu njëkk bu ñu def ci nguuru président Bassirou Diomaye Faye gi boobalem investissement it yéenekaay bi ne bokk na ci li ko tax a jóg jàppale secteur agro industrie bi waaye it jàppale këru liggéeyukaay yi ndaw ndawaan booba jamono suuf sa di ñu yëgal ne service de la dette maanaam li ñuy fay ci bor président Macky Sall mi ngi ko fekkoon ci 347 milliards ci 2012 yóbbu ko ci 1826 milliards yéenekaay bi tuddee loola sale désastre mel ni ku naan musiba mbàbba kumba motion de censure nag enquête ne mën naa doon musiba ca assemblée nationale googa journal bi ne mën naa doon ngànnaay waaye it mën naa tekki xaru ci député yi rawatina waa Benno Bokk Yaakaar vice présidente groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar booba Adji Mergane Kanouté booba jamono ca tribune mu naan motion de censure bi daal mi ngi aju ci déclaration bi Ousmane Sonko nar a def moom Sonko l'observateur gis ko ca kanam juge constitutionnel yi ndax ay ministères yu nu jël def ko ci kilifteefam président Bassirou Diomaye Faye wàññee noona dooleem sédd ci njiital gouvernement bi di premier ministre am Ousmane Sonko moom Sonko l'informateur gis ne gëtam yépp fi mu ne mi ngi ko teg ci Mansour Faye yéenekaay bi ne la koy mandargaal mooy Cheikh Tidiane Dièye mi yëkkati waxi audit contrat SONES ak Sen'Eau le Témoin dëggal ko ne contrat yee ñuy saytu bokk na ci Aqua Power journal bi ne booba lépp contrat njëg la ñu ngi ko xayma ci 459 milliards maanaam ñeenti téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñeent ci milliards te ñu ngi ko xaatim ci anam gu jàmp te yàkkamti bi président Macky Sall liy waaj a jóge ci bopp réew mi yéenekaay bi ne booba lépp contrat mi ngi dox seen diggante coupe investisseur saoudien jamono jooja lañu Les Échos di xamal ne département d'état américain ma ngay gën a dugal Sénégal ci rapport 2023 bi mu jagleel àq ak yelleefu doomu aadama département américain booba yéenekaay bi ne ñaawlu na ni policiers yi doon dalee ci kaw askan wi waaye it ñàkkum indépendance di moom sa bopp gi ñu nemmeekoon ci wàllu justice taskatu xibaar yi ñu doon tëj RTS ak média d'état yi ñu influencé yéenekaay bi ne lépp ca biir rapport booba département d'état nga cay ŋàññ Sénégal ŋàññ nañu ko itam ci
ni nuy toroxalee borom ñaari tur yéenekaay bi ne loola lépp la waa Amérique teg ci kaw ndoddu Sénégal. booba jamono ca Le Témoin maître Ousseynou Fall di jàngat jafe-jafe yam ci wàllu yoon journal bi ne justice ci boppam la avocat bi doon càmbar ci ab document bu mu fësal yéenekaay bi ne faram fàccee na fa lépp lu mu jàpp ne gàllankoor la ngir ñu doxal yoon ci réew mi ni mu waree. loola nag mu def ko jëm ci wàccaayu ndaje mi président Bassirou Diomaye Faye woote ngir càmbar justice ak la cay jafe-jafe ñu jéem koo saafara. Dakar Times di ñu yeggee booba jamono ne buñ sukkandikoo ci rapportu FMI ci Sénégal ñoo ngi jëm ci yokkute courant be carburant bi moom sa bopp gi Sénégal di woote di discours souverainiste bi nag Walf Quotidien dafa gis ne projet la bu nar a janook bayeer yéeg nanuy doxale Demba Moussa Dembélé ne institution Bretton Woods yi di FMI ak Banque mondiale moom na leer ne duñu soppeeku. coppite yi docteur Abdourahmane Diouf bëgg a indi ci njàngale mu kawe mi université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru rawatina moom lañu l'Indépendant di yeggee ne nu jëwriñ ñu dénk enseignement supérieur recherche ak innovation démb demoon na ca daara ju kawe ji université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru saytu na njàng ma njàngale may doxe waaye itam càmbar jafe-jafe ya Le Regard ne la ko gën a ëlëm moom docteur Abdourahmane Diouf mooy stabilité maanaam dal gi ca université waaye itam calendrier académique bi di examen yaak yaxeetoog ñoom te war a am ci at mi jéye ji am ca Médina di Aline Diouf mi ñu dóor balu fetel yor bi di ñu yëgal ne Bamba Fall maire ba lan ca joxoñ baram tuuma soldat bi di Mouhamadou Kandre ñu tuumaaloon ko ne dafa jege Ousmane Sonko waraloon ñu raje ko Le Réveil ne bind na ministre des forces armées bu bees bi ne ko dañu maa raje woon respecté wuñu sama benn àq waaye itam amul dara lu ko doon notifié maanaam lu koy màndargaal muy dellusiwaat ci na yëf ya demee ne ab mbooloo moo daje woon mbooloo mu jege woon loolu Ousmane Sonko mu doon leen dalal jubilé waale lépp ngir fay fitna gi mu ne nag moom xamul loola lan moo ca jaral lii ñu teg ci kaw muy nuru singali di acharnement waral mooy sàkku ci ministre des forces armées bu bees bi général Birame Diop mu xoolaat ay mbiri 29 milliards Prodac yi yéene kaay bi ne ma ngay wéy di defi jéeya ndax Jean-Pierre Senghor ma ne woon directeur général bu Prodac yóbbu na ca fa mbaxana doone benn ab enseignant bu Sédhiou ñeneen ñu dem fa mbaxana doone benn yéene kaay bi ne mooy Mamadou Ba gérant FS Oil ak Daouda Gaye ex patron DG Oil yéene kaay bi ne ñaar ñii ñu ngi leen jàppe délinquance fiscale ak blanchiment de capitaux journal bi ne jàpp yu njëkk yaa nekk noonu ci nguuru président Bassirou Diomaye Faye ma wax ne dana xeex lépp luy njuuj njaaj ak luubal journal bi ne ñaar ñii ñu jàpp ne dañ doon njuuj njaaj digga leen teg loxo jàppe leen fraude fiscale ci lu ëpp juróom-ñeenti téeméeri millions journal bi diñu yeggee lépp lu tukkee ci enquête bi yëgal ñu itam ne ay plainte état yu jaar ci DGID ñoo sabab googale teg loxo waxtu woowa ca Le Regard docteur Cheikh Oumar Diallo naan fi yekki weer dana am ministre yu baree bari yoo xam ne daanu seppi seen loxo ci ndab li jeté l'éponge lañ nar a def ndax yëf yi narta yomb muy méngale noonu li askan wi di xaar ci nguur gi ak li nguur gi mën a def ñay bay soble it ñàkkul am na lu ñuy xaar ci état di ko sàkku ndax Le Soleil yi ngi xëy di ñu yëgal seen njàqare gi ñu nekkee jafe-jafe yam ci seen wàlluk liggéey la ko sabab di ña leen di liggéeyal lañuy fayeeku daa cher muy cherté main d'œuvre waaye itam la ñuy jaay du jar dafay lamb ay chambre froide yu ñu dencee njaay ma lamb it yéene cabinet amuñu ko waral seenuk liggéey tey daa mel ni màggat foo laal day metti dara doxul dem ci élection présidentielle te doxle woo maanaam gañe woo nga jële ca jël Malick Gakou ca L'Observateur ma nga naan loola du gàcce ma ngay sàkku it ca booba lépp yéene kaay moom Malick Gakou loi d'amnistie bi ñu xoolaat ko lijjanti lépp lu fiy kirim ak jéey yamu def di dégâts collatéraux ya Malick Gakou ne war nañu am anam yu bari te wuute yu nuy doxalee réew mi ngir mucc ci pensée unique ak la mu mën a jur soxna su sëy ba jur ñeenti doom ca yéenekaay bi di L'Observateur ab waaye ngay xam le ne doonoon na nekkaalem ci diirub juróomi at loola la yéenekaay bi séppee ci enquête bi mu jagleel soxna yi ne ci buum ba nuppi di ko nëbba boole ca nekk ca leneen Bamba Dieng moom dafay dellu si ci équipe nationale am keneen a koy wuutu stade samp booba lépp laaj xëy yitte woo mondial 2026 ak éliminatoire yi war a am ci weeru juin Eumeu Sène mi war a dajeek Sa Thiès juróomi fan weeru mai bi ñu dëkkmal ndax ci tànki Boy Niang la nar a topp def lam defoon di daan mag daan rak sunu làmb xëyee wi la laaj def ca jàngat xool la ca mën a nekk la ca mënta ne ñun ca la ñuy taxaw ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.